no fess moy xalé Fatima la xawma woruma Mari Faye waxuma ma deg mais ci deg da fay mo jëkati yëkati combat bi tek ko yalla alal lañu gëm mais ma delu ci wat ci amé kay di wax ni waji sall dafa bëgg porter malade daw tek ci Amadou Ba wala mu taal dëkk bi ta ci arme yoyu la yaakaaro ak drop bobu nga xamé ni ma nga ci di saw mais américain dañ koy tek seen bëtt américain dañu tay affaire bobu seen tol ni motax gouvernement bi muy jambaaje fan ni ni bukul bayyi nak sonko ci ginaawam li moy problème wadj légui nak sénégalais yi ñoy am fulu am fayda ci set nan lañuy de xolé ak mom parce que mom bëgg na dem bayyi fi Amadou Ba mais pour démé sonko ban doole lay am ci ginaawam voilà li moy problème wassalam ma ngi bayyi li jadef da ngay xol li da ngay xol li serigne ci lank xam ko nak ne ñom askane dal du len ñor ñom dal lañu askane nañ yegali feus sénégalais ba man bu ma bëgg moy sénégalais bi nga xamantene bo amé combat ak keneen mu ñew wone na ki ka sama compatriote la mu ñew def lool yow mi su sénégal yi yeen ñep rek lay wax bu Fatima ak ña avant ak ñeneen yeeku mu violé ñun amina tebé wuñu amina xamuñu ko amina andi wu fi nar bu ñu tubuy wax ni kay len toba ak mom wala ray len ko wala respecté diplomate yi wala patati patata yeen lañu yob won ci hotel ya la fa xew yeen ko xam yeen bu tedde di am yeen joxe sen awra yeen lañu tedde bu daamu di am nari ak ñeneen ni sen kawlam daaru yeen ñun kenn daaru suñu xaw ñun amina buñ ko xamone sax am nañu wax deug fa yalla caractère bu tolna duñu xol duñu andi ay goru nar yo xamni sen awra laxna ta gaama daal yeen nak ba ngeen woné amina kamass ak ñak fayda ba mu jël leen yobul leen ci ay hôtel di leen def loolu leen kenn xamul misu daaw jégué ak misu ragni nak la misu 1960 ba li ku ci dund yow lay wax légui bu ngeen démé gaddu seen combat mëne wu leen ko ba ñun ñu dugg ci ñun fam ci ak famu sénégal yi Mari Faye jital combat bi ndax ci jégg la am woruma Mari Faye waxuma ma dégg mais ci jégg dañ ni Mari Faye mo jëkati yëkëti combat bi tek ko ni nañ jappalé xalé moy xalé faara xawma kan waye Fatima yow do ngoré say mbokk goré ak nisa je m'en fous man mo bëgg wax ko mo fi kenn defal ben leçon de morale waye Fatima sama yoon nekk ci waw waw man sama xalaat bop do ngoy ñu wala nekk la sax xalaat wax ko wala nga dem tek ko ci sa Facebook yakal ci li ma sha Allah ko yakal ci li li nekk ci li bu fi jema créé leneen yakal rek ni mu ñoré rek kel nonu waw boy wo jigen ni nak bu le mi ci rek de da nga naan ñi fi macc ko yu étranger yépp ñi fi macc ko yu étranger yépp parce que tamit sali xamna ko bob rek lañuy wër rew mi yépp ni lañ fi nekk li li dal mo tax mo ñu xagn pétrole xagn ñu gaz xagn ñu or xagn ñu zircon Fatima ak mi su 1960 ba légui ma problème Fatima bi fa gado ko mabiko Mari Faye ak ñeneen ak ñeneen ño xamni xeyna fessuñu ci mbir mi te pourtant ñu ngi ci bir guerre bi bañu gado combat ba gaddu combat bi jital Fatima ni ah Fatima dañu yaay Fatima genn wax yeen combat bi commencé fess ma ko def live ci Instagram bo xamni tay ji jurool nako leneen lo xamni ñun ñepp tay ji duñu tok ndax suñu goré may ñuko wa lolou ci goré yeen ñi nga xamni yeen lañu tuddé yeen ñi nga xamni yeen joxe sen awra yeen ñi nga xamni yeen lañu match sen tousuwel bu ngeen goré nak yeen yeenay genn ku nekk patal sa wéne ah man sama tous baangi ni marqué na match lañ ko ñun match ñu sun tousuwel ñun kën tuddé wuñu ñun xamuñu ay minus xamuñu awa man de xamuñu ñu tuddu kada dess amina fande ñun xamuñu ko ñun hôtel sénégal yi man fausse gal sen yalla lay sédel ni maso ma ci tek sama tank wa da ngay xol li la bu hôtel dégg la ci am ndax sama lal bu rét bi moma gëlal dem ci ay hôtel ay milliardaire ba tuddé ba sama tabi fuma tok mu toy duma ko def je préfère être pauvre et digne ku nek nak nga defal sa bop lu neex ku nek libre à toi de donner ton aura on va coucher on va coucher on va coucher jusqu'à l'os le demain si ton string va mouiller d'or quand tu vas passer d'or on va dire ku fi tour ndox dom nay lor sa problème mais ñu luy bëgg wax moy ñun duñu ñor moy yeen combat bi sen combat la ñun dañu ñew soxna le ngeen bëgg reculer nak parce que sénégal da lay jital ba paré ko fa castelo mu taw tepp dem mais da ngay xol dom nay lolu gor du ko def da ngay xol li miss yepp lay waxal nak parce que ak Fatima bi feñé damay wax nank bala sama bat bi di dé wala ma fièvre fi ta ben miss duma may ndox ma na ben abal de la xawma ka ca dess xawma numu tuddu sax man dama xam numu tuddu amina bal da xawma kan ka ca dess ha dam
man sumay wax damay wax sama akula aw taala yalla rak tax yalla rak mo tax may wax waaw el bashir suñu frère la bo xamantene mom tim bokku na ci combat biñu soutenu te pourtant gor lo el bashir diaw mari bokku ci combat bi duñu soble c'est-à-dire amna ay gor ño xamantene wax deug fa yalla ñom setan ñu ci ben yoon kader suñu frère deug nañu porté nañ ko plainte kader doom jeu théâtre wala xaw man sénégalais man yalla xamna ni man amna suñu xamantene événement bi motax ñu bari ma xamlé kader doom jeu théâtre xawma ban théâtre la doon jouer kader momu deug na dafa wax ci affaire yi momi dañ ko porté plainte wa doom day porté plainte tous les sénégalais de la diaspora tous les sénégalais du monde entier et nous on va assumer mais jusqu'à l'os ngay xol li donc tout ça pour vous dire yeen mi ci yeen mbayu mi ci yeen chaminu mi ci ah doom nday duñu nangou sen xéfa paré jitu yeen ngeen reculer teug ci sen ay lal di nan sen ndar mu sedd tek sen monsieur wala sen brochette nan a aka neex ñun ñu door ci dexin ba paré dig di ñew duñu jël ci dig bu ñu jël ci da ngeen wara goré ngeen nek devant la scène du déme non dé du déme non da ngay xol li ay xol li yobbu suñu pétrole yobbu suñu gaz yobbu suñu or yobbu suñu zirko di ragn phosphate bi xani suñu licence de pêche ba paré nak nang suñu bogo bogo kay wa da ngay xol li Wali, wali, nama kali jente. Beliau mewip tenten direct. Nyundal dan nyewace guri jam, bukai nyufidau. Jika ni nyundal jam, bukai nyufidau le. Wali. Li demo dah kencar kali. Tak yang dokah nak. Jarak mah jika nunder, mana kamu nak dengan amku cideki? Tidak ada nunder. Dengan amku cideki, mau melakukan jenis apa pun orang lalu mentera. First agen. Agal amma lu ma bëgg ci sénégalais buy xex da ngeen du ngeen ko def moy da ngeen wara jël c'est-à-dire ñom dañ lay jité ba paré bu bal né tuyu ñu waax bal bi dal doom nay bo ma jité lé nak bu bal bi né tuyu bu waax bo waxé damay waxé té bo waxé day dal sa kaw bu ko sama jëkkat né la bu ma fi saga bu dét bu saga bay ngeen waax bu ngeen waax sénégalais dét kéñ pos yow ma bu saga yow waxal yow bo bu bu saga joxna la yëbëté bobu imam jiji néna khalif général jiji nena bul saga li ngay wax rek doyna seul bul ci yok saga bul def lenen yegali ni rek acca ñu dem da lay jël di wax da lay jita tek la devant la scène yow ñu xamé la ci mbiri han yow gane ci combat diko meunel ño xanten wax deug fa yalla yow pendant que nga ngi live fatama nga tek mbaxalu salimam patal ci ngom def ci kale wi ci kale poudre bu saw bi diko door de ñun nak ñu extraterrestre la xawma nuñ koy waxe ci tubab suñu bop doom nday bu ngeen ñu jitalé ci combat ba combat bi tang bu leen reculer il faut avancer nit boko jitalé ci guerre da ngeen di yor yoyu bant yoyu police yi di yor bu ngeen di sanni xeer xawma nu mu tuddu ñu dégg tuwab lañ wax man dégguma tuwab sama yoon nekk c'est pas non jamais rien à foutre celui qui veut écouter ne écoute celui qui veut pas écouter go ahead waaw police yi bu combat amé police ak na bi yeb nak ko am lolu mom même sénégal lu ñuy pauvre sen police yor nañu bant bo nga xamné bu xéeri né pif waax jëm ci sen kaw ñu tek bant bi ni c'est à dire man boma jitalé ba paré doom lay gadul lolu xawma nu mu tuddu bant bo nga xamné bu xéer bi ñëwé doom lay duma dal dula dal nga def ko ni gor non lay def waye manké sénégal ak ministre sénégal xawma man ministre la ñu wala manké man je sais même pas la différence parce que man yeen ñoru len ma éla sa wulen man combat bé ma ñor bé wa ngeen jital ay doom adama nak doom adama yalu combat bi mamiko yalu combat bi marifa yalu combat bi fa nga xamanteni wax deug taxawal fofu ma deugal li ngay wax taxawal fofu feus man dama deugal li ngay wax taxawal fofu man dama deugal li ngay wax feus taxawal fofu bala continue Tahal fof moy ben ñaar ko xamu ciofa fi mu nek lay wax ñu wax len ciofa fan la nek ci kawla pour ñu xam ciofa fi mu nek ci kawla ciofa digënté ak mirna bay tali mo dox sen digënté moy fi lu ndongo job wax rek la mbir mi nekutul mbirul sénégal bu dé sénégal ngeen di xaar rek du bax ndax sénégal bu nafaqi ñoo teunk sénégalais di leen manipuler ndax sen interpersonnel journaliste yi sérigne ci politiciens gouvernement bi mais yeen ñi nga xamné yeen bëgg sénégal tek ci yoon sénégal jëm kanam
té jang ngeen am ngeen xam xam yalla may nañu fit am ngeen fi ngeen wara jaar ak fi ngeen wara jaar li ko je pense que ndey laaj dafa lié mbir mi ngeen yobbu ko fi ngeen ko wara yobbu avant qu'il soit trop tard je pense ça va être trop tard ça c'est sûr sénégal dina nek dina tang tang dina tang façon tangay bo xamanté ba kenn dot ko mune sédal personne après finalement on va tuer on va se tuer entre nous après trop tard bala international du nga xamne lool moy seen bëgg bëgg international lu mbar amna ño xamantene vraiment ñoo ngi sam ak yele ngeen def seen discours international ba aduna bëpp wër leen ngeen di wax def seen écran géant bu mak tek ci vidéo yi passé won Sénégal yépp ci violation yépp ngeen tek ko ba ñepp xam ni Sénégal naka lay doxé gouvernement bi ak niñu nekké di noter seen askan ci dictature di reey ay peuple sénégalais su boba nak au moins mais bu fekkene dañuy nek fi di réclamer di live di wax rek sa am and ak jëf su boba tamit day ñu leen voilà first pause de ma tagal salam aleikum wa pastef 2018 ma ngi di nuyu yeen ñepp di leen ziar man day sama jom mi jomet ci Sénégal wax deug yalla te xamna ne war nañu population bi ci seen bop war nañu juk ci seen bop bu baaxa baaxa ba gis nga dundu fi lu fi passé sayé ko fi and ak bu magate nga magat budé nga dé bak sall démé ñun ñeppay and ak mom dem ñi fi tolo nak sengor dem né bo andé nit ngeen bok adina ngeen bok dara mu dila fonto diko jël mom kenn dila foyé dang koy xéx def ci la nga man bu dañu tamit def nga sa la war isal ngeen gouvernement bi tekati yoy yemuñ ci jaay suñu bien dañ ci bolé tan suñu doomi def lo leen nis ngir buñu paré man leena jël ndialo leen wala buñu amé ganu étranger jox leen ñu sék ñoo di da nga xol ay xaar yo xamné suñuy nawlé sénégalais yo xamné gënu ñoo doon sénégalais nek ci suñu kaw di fay ko salaire jaay suñu bien yi fay lo ñuy taxi def ñuy yam lool doyatul buñu juré doom ñu jëf tan ñi rafet di leen dooru tuba bi da nga xol li ngi ni amul neneen noko mëna firé nulul ni ni Sénégal bis mambilon mis kawla yépp pour dajalé ñi gëna rafet bu amé gan gu mag ñu jox ko mu asaloko ñom ci seen bop di jël seen numéro génné ci taxi biñ fayo ñu jël ko wacc seen jabo teud ak ñom ci hôtel yi nga xamné ñun suñu alal lañ ko défar lépp ñu bëgga di noos ñun ñi top xawma dañ dem aljanna am dédd ay ñom mom ñing ci aljanna suñ ko muy lu doy war Sénégal boy xol kilifa yi da ngay téyé sa gémé ci jëru roi carte APR lañ yor dañ ci ko seen bop ñëga intellectuel xam ngeen lutax di bëgga suñu doom APR moy joxe xaaliss té ndekati yu di joxe leuf yegali dañ leena wax khalif general du Sénégal di joxe leuf mais ndekati ñom buñu khalif general du Sénégal khalif general politiciens yi lañ billahi politiciens bu ñëw ci kilifa diiné mu ubbi buntu loko wax mu ne la waaw du la wéddi du la xass du la wax dëgg da lay bayyi gade leuf ñoo ñi xolal leen ay Sénégal lañ comme ñu kilifa diiné nak ak kilifa tariikh yépp ñi ko soson lu baax lañ fi nekké won daan bañal askan bi liñ leen wara bañal di leen jubbunti jëmee leen ci diiné buul dem ci ñepp mën nga wax ñepp parce que affaire bi ñi nga xam yépp benn couleur bi nga leen gisé kon ñi nga xamut dañu waxul wala ñu jëf wala ci jéego ku leen séti way buñu démé non lañuy né loolu nga fay mëna japp ñun ñepp ay sénégalais la fi amul gambien bu fi né ci suñu biir ñun ñepp ay sénégalais la muy do doy war pat bu sét rek loxo dar gemi ci kilifa mo xam gu politique mo xam ku diiné mo xam gu aada mo xam gu tariikha xéer bi dal doon ay picc rek tane mbir mi dafa neex legi bu nek talib yi lañ soxlon ñu leen bayali toon nga di leen gëmlu ay chaaxal ñu la defal sa mam tax sa bay tax xam nga mbir nit dana ko yor mu bax fekk ñako doon mo melu ñoon ñu dañoo joom ali señ do me gis nga dara ja xam ak wilaya duñ ko doon yalla koy joxe ñu nak dañoo gëm ne ñett yoy kër gum ne rek du fa jom loluy suñu problème legi ñi doon kilifa yi jaratul ñi am xam parce que kenn ñemu leen laaj lolu xamuñ ci lolu dara seen yoon neeku xam nga lu ñu taw wilaya ak daraja ak yeneen yi nga xamantene ni mëno comprendre loolu leen nit ñi topé motax du soti bir mi xam lay jëkke jang motax ak mboro neena ab serigne jang lay jëkke bo la ci xam tek ci xamé waaw ay serigne bu jang te do ko gis jangam buy wax jëfum nonu yoonum neeku ci xéet bi kuku nuyu ëndil ko malet mu wax li la neex wax tej taxan talib bi bu leen xex da ngeen di yaq rew ba ba nga ne bu len xex dañu yaq rew ni ki tax ñuy xex mom doko wax dara parce que mom andi def maletu xalif nga ne xel
way del boole wala malatu khalis ak bañ len rim ay tool ak gona ay khalif dina doon jox len ay hectare yu kenn xamul num tollu xet bi mom ko ñu jël ko jox kenn bu dey ay do ak bañ len ñi ay bëkk nek ay porte parole xamul ñu len tuddé ay ay gël tradition gël dëggati rim ci xaar xaar xol ñun dafa melni bi fi tuba bi nek xolal senghor nim fi nek musta ja alade bu jox ko kenn senegal ñepp ko raat bokk ci ak mbaxam da na ñew sax julli tabaski wala korete mu ñew xol julli di def legi da ngay waru tuba bi yak suñu jikko jël ci nouvelle génération bi yak suñu jikko def leen tuba ñu tok ci biir ñu dund seen alal ñu naw di cëpp cëpp yi dem France yor seeni passeport hotel bu dañu faral façon xay dañ ngi ko yor façon passeport bu dañ ngi ko yor ñom rew mi ñom rek koy jëriñu rew mi ñaari passeport la babu ni ñu am passeport diplôme wala ñoy bouti passeport visa bar ba di day ci geeg gi golay ñoy bay toli babu ni dundé golay ñoy fay taxi gouvernement bi jël jox xaaraltu ci taxaw di wax xaaraltu quoi jitt rew bi ñepp di sénégalais nga né man diw la am diw ma ngoy ñaanal diw na fi togal diw bu len ko laal buñ ko laalé nga né bayyi ni ñi ci def ñom ay doomi kan la takko ak mala do fatima dañu leen juuf wala motax lu leen neex ñu def fi ngeen mujj ak ñom moy ñi ci kanam tuti xam ngeen fan ngeen moy lu gëna grave lool dañu dem bitim rew ñu leen def leen seen doom ay goor jigen ñu signé encaisser xaar ñew top rew mi ay goor jigen te ngeen xol li ñom jël xaar bi neñ ñom luñ leen sant ñu def ko ci rew parce que ñom duuy non mëno expliquer li nga ci xam yeb mëno ko wax li nga ci xamul nak moko raw ba bu set loxo dar gemi buñ joggé rek jël gor su xam dara jottu ko ñu taxal ko da doon ci ak ben xalé xuma fi di boti da fa dem di massage tararararar dikati yow gone senegal yeb ñang leen dajale gouvernement bi ku ci am so dom dal mu rafet ñoo naxal na ñew def mod na ñew def bis buñ paré bogo bogo ko dem di sey ak mom fi yalla ñur doyna war nañ noppi rek di sétan and ak ñi kilifa yi senegal la nañ and ak ñom ci système bi ñun ñi nga xam duñ ay kilifa ñun lañuy def nañ continuer ci non tank jogu ñu taxaw ci li du bokk yaangi ci biir yaangi ci biir waaw salaam aleikum maangi ci biir wa aleikum salaam waaw jije waaw ñu ngi lay ziar waaw delo ziar man lay ib 217 waaw ib 217 ñu lay ziar ñu delo ziar bu wéré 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 ib 247 mu ngi lay wuyu ñu na la may 247 wa génération dunguru wa ahlu kunta kinte wa tak baasi ma ngi len di nuyu ñom ñep di len ziar bu baaxa baaxa baax ngi la dégg waye man ci ko bëggono duggé rek dama bëggono interpeller Racine Tala directeuru RTS dama bëggon jàngalé ko ben message rek ba bëgg mu jot ci ñi tassaré ko ba mom mu jot ba ñepp ko jot ci na Racine Tala directeuru RTS mom moy maire bu commune Wakina Nimza Guédié way fuma dëkk ci mérem ba na fa 5 femmes yu fa nek yo xamanteni ci ñoy nettoyé mairie ba 9 mois de salaire la leen yorel yo xamné fayu leen ay jigen Racine Tala men nek ay ño xamé juroom ñeenti wéru salaire yo xamanteni ci fayu leen mom Racine Tala maire bu Wakina Nimza ba paré mom mu ngi ni day campagne pour jilat mairie bi di jël xaaliss bi ko xamu ci askan bi nan da lay korom pour ñu voté ci bir mairie bi ñu am juroomi jigen yu fay liggéey mu yorel leen 9 mois de salaire yo xamné fayu leen Racine Tala na askan ñu tégal ndem bugen nañu tégal ndem c'est tout Racine Tala bi nek TFR di talal la lay di wax di nek jakarlo na wax magam Racine Tala na fay jigen ñi nek ci mairie bi mu len di liggéey lo yoral len ay salaire na len fay Omar Tala bi nek Sen TV nek magam mom takam mom dimit na wax Racine Tala comme moñ ay chroniqueur lay dañu nek ci télé yi di fenn dañ wax sen mag mu fay ñi nga xamanteni ci ñom lay ñoo nek ci mairie ba di fa liggéey na len fay sen salaire xama bayu affaire du nek ko bandam yi muy def ndax adjoint maire bi mi ngi tuddu Nini Diallo mo nga xamni moy actuel maire bi mo yore responsable lolu mokam mboko alploram la ñi nga xamanteni ci ñoko nek da len fay dañu bay affaire netto ko bandu bi ñuy def ci kecc ci askan bi di fontonin tay yalla suñu borom mom mi ngi nek RTS defo tok ay tojani yu kedo mais kokku du moy frère fou malade xamna ñokoy ñi nga xamne ñoo fay liggéeyé di CAS RTS mais ñun suñu yone ko ci RTS parce que SS télé Macky Sall la wa waxuma lolu bu ron télé bu ñu am yow ki ngay waxal ni ki ngay waxal ni du moy frère fou malade moy frère fou malade bi di frère Omar Tala bi nek sen TV di chroniqueur boy bobu non ñom ñep moy sen frère mo nek directeur général bu RTS mo nek maire bu Wakina Nimza Guédié way aha
na message bi jall nañ tak vidéo bi ñu jall ko ba momu jot ci ni ni jallo bi nga xane mom mo yor responsable nek AGMR bu waxe na min gaat bu geñu way na fay jigen ñoko nek di len ligéelo sax wër ñu rang ba ex bu ñuy fay ni ñu fay ñepp ñu len yeen bokku len di ñi ñi fay pour lan lolu te ñom sax jour ñu ñew di liggé ah da nga li ko me li fa nek leen kenn mënu ko wax quoi 9 mois de sar yow ay jigen ñoo xamé dañ ci ñu yor seen nat ñi nek seen yo xamé ci ñoko doxal seen bop ñi seen doom yi ak seen famille ñu leen di jappalé ak seen jabot yi ñi liggé nga leen di baña fay quoi te yow ngay fay sa bop yow salaire yow ak GMR yow sa gouverneur da ngay fay sa bop ba paré ñom ñi ñew ñu war leen fay ngal leen yeen doko leen ci ñi fay dañuy liggé pourquoi lool ci yalla sa légi nak Sénégal ya trop de non di quoi nek il faut dîner nek ci dëkk bi li fi nek dudul yoon ñu war ko wax ñu ko wax ba paré nek bi di fondo nit ñu nañu ay pacte dala yu kër xam buñu fondo nit ñi way wa tégal sen bay rek moko déll saga sen bay rek wa pacte mom déll pacte sen bay rek dégal rek bobu mo leen metti wa saga yi mom moy suñu yar buñu am buñu leneen dudul lool ma nga gitt ba borom dara bobu doono doomu señ Abdou Aziz bo nek fi naan ay magi sa ñi dañuy bëgg taal réew mi magi sa mom mi ngi ne man dama am doole dom jabaay ba ñi dañuy taal réew mi degguma dom day kilifa war na waxe non dom day ñun faté wuñu rek bayam mo fi fan fatone Ousmane Ngom tiwa won yang koy fatalo sama kanam la dom jabaay dom jabaay ya fanam Ousmane bawa bi ñom ñoy dem ñoo dem exfiltré ko génné ko bayam jabaay Ousmane Ngom bayam mo demo négocier tek dir and ak réseau sékk Ablaye Wade protocole bi ñuy wax bu nek robos la xow protocole palé bo mom la won légal rek jarf del def way wi rek gis nga ñom amna yar wo xamné xilat moy ki bi adaji xaxar mom rek nga leen mëna dooré mëno leen dooré leneen budé xam am nañ ko ba mu doy légui nak ko am xam dafa am ñaar yo xamné lama koy faral di wax ma tay tayumako ak xamumako won ñet yoy il faut ñu xam mëna def différence ki xamul won bu déppé yérem boko né da nga dépp yéré bi mu déppar ñiko ki joom boko né yéré bi fi mo waron fété kanam mu tourné waye ki xam ba paré di def ma tay tégal rek say ñom liñuy def ñom ñoko tay mom sëriñ bobu nonu am da affaire la dafa am ay marché tégal rek tégal sen ñu xam nañ yépp am da affaire la dafa am ay marché ku nekk ko am ay marché nak yor so entreprise état bi dina jox ay marché boko wax deug tégal affaire la fekk yoy nak mo fi wara jeex li ñepp bokku ci ma nga jéggalu baax ci diga wax ngay nañ ko dag jallale ko mu def ayta kon bok nañ jëlat nako ko gay dag jallale ko ok jaajeuf nañ jëli wat suñu jigen wala nañ jëm der nañ jëm der la jimat der fop gaajal mi nga xamanteni wax deug fa yalla heure bi waral na ko fek mu tudd ci kaw ci keureum mu koy raana ak neex bébé je t'aime I love you. First girl said, "Bye, dear girl. For to fini life, don't make a yam jitter. Yo, ya joxe sa chusu wer. Yo, lañu tedde. Yo, lañu def lañ la doon def. Ah, don't make genn len. Don't make l'heure, c'est pas l'heure de dormir, hein. C'est l'heure d'assumer ses responsabilités, montrer ses tous, aller faire des analyses, ADN ou je sais pas quoi, pour que les médecins puissent savoir qui a. I want tous. Ligne chan barina. I want tous. Ay wa tous ligne xagn bari na coucher avec toi qui a sucé ton tous ou qui a fait quoi avec toi nous on pourra pas montrer ça nous on est juste là pour porter le combat on est juste là pour que justice soit faite pour toutes ces femmes là qui ont été violées ou couchées ou je sais pas quoi dama djum wala djumuma djumo yow tola na bu serigne salih wax ma dama djum wala djumuma djumo ñom lañu tuddé ci seeni wax man awma preuve mais ay dir doom lañ fi am yeen wax dañu max sen ci sou wer bamou daano ay bacci doom bay assumé ko ay ci da ngeen di fen bouré da ngeen di fen nak dama len koy wax yeen ministre sénégal bouré da ngeen di fen na ngeen ñuko téla wax ñu nit ñu reculé ndax du ngeen ñu gëna goy du ngeen ñu gëna suñu bakkan du ngeen ñu bëgg gëna tok ci life bi parce que doom nday tok sa salon té tok bi sétan sa télé tek sa ju salat du succès sa jëkkar salat mu lay lay dara da ko rebas yoy yeb amu fa ko ñom duñu dem rebas yeen ngeen tok sen wetu ndagi ak sen wetu bayyi dina wa on a temps ni xaral ma tok yap xat bu sédé sof yap xat bu sédé day sof dem dañ koy lek du ngeen ñu ciité ba paré di xaar ñun dañu xaar
ngeen fogg ni man heure bi awma jëkkeur juma ray ngeen fogg ni man awma lek guma lek ni ci dem mom jigen ñu ku ci laaj ñepp ku ci nek porte nga combat bi ku ci nek am nga lo baye japp ñew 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 du defal yeen ngeen tok ba ñun la baade ba ci commencer nak c'est que Sénégal sénégalais mu ragal turu police wala turu dig wala turu xawma ñu tuddu nguy ndjay la xawma kana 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 yeen ñoy ay ni doom lan ay doomara maral lan gis nga Sénégal xamar xamaram bu police doon ñew doon té police bi ni la toll ak tane bu furi ak alam go waw ak tuñum yo xamantene soxla na ni pour lèvre bu ko seené day changer caractère wallahi wal kitab bu police waré am makaw duma xol ma xam tane toñuma nekuma hors la loi satchuma defuma lu bon changer caractère yalla ma yalla ray doom adama mbindeuf da comme man a pas tonu bi nga porter amul len lo xamanteni tu la de en plus que moi sen tonu furina sen tonu presentable ni ci bari ci ñom amu ñu dara lo xamanteni war na la ragal len doom la sénégalais yi ragal moy policier yalla bu waxon ni def len li policier bi wax ko li policier bi wax ngeen te doom lay dama ne li lu muy defé du do le sénégal doom la policier yi am droit do doom adama yi da ngay xol li Europe, États-Unis, ak fenen, policier bu fa door de policier door États-Unis mel nako waye de. Ku fa door ni tagal devant la justice. France policier amul droit door. Amul tu lève ta main, je lève ma main. Lol la waxal policier, ban ko pardon. Tu cries sur moi et je crie. La ilaha illallah. Way way wa imam. Ya imam, lo lo deug ci deug yi, deug yi. Li de motax rew. Mat non. Ah, deggo li may tay. Wa deug na ko kay li miss di wax mais miss mu ñu mère rek mom moy han mo ci mu miss ci mu moy ñom ñooñu nonu mu ngi interpeller fi ci mais miss ci taru ñu leen ñom ñoo bëkk lu ñuy wax rek comme mom ñu mo xam ñaké xamé Amina bi organiser miss ci man ni di wax ak yow musuma xam koy Amina té lolu dafa yag Sénégal yaangi fatelo ko affaireu conseil islamique bobu ñom Karim Wade organiser won ak bayam Sénégal waaw gis nga lolu biñu voté budget bi ba naari ñew ñep ñew moy bañu yaran jet ba ci bir geej mugo gis nga yow ya ko xam ci li ma lay wax ni barki rasulallah dafa am ko ño xamé ne bir dakar ñom lañu charger won pour ñu recruter ni ci ñi teddi ak xalé yi gan yi wara teddi mais da ngay xol li ma am ci ben xarit bo xamé ne mom itali la nekkon quoi mom dafa ñibbi sax sénégal légui mom dafa bokko ci ñi recruter mané ko mais yow no mëna nango lolu mune man boy sama yone wusi nañ ma fay rek mais da ngay xol li lay jël yo xamé ne ño nekk ci sébi dakar yobul len la la demé bu may wo muné ma dafa am ci kenn ku mu xam recruter won mais néna kenn bi néna musul gis lu melni nar bi da ko may xawma $2000 mais nar bi tété wu ko mais nar bi daf ko né rek mu simé ko ba sét dit bu dawé ba ci koñ bele bu dawat ba ci koñ bi lool rek ka dé nar nar bi tété ci lal bi diko xol ndaw si néna dafa daw ba sor wadi wali nar bi jégé wu ko sax wali lé wa kli né ka waxé wa nga xamna ñun ay nekkutu ñu ay nit comme li ngeen di wax nan ñi dañu ay nit dañu mass non gi xamna ñoon ci ñoom lañu bok ñun dañu ay nit Sénégal ni mu pétition ba fa nek motax suma gisee gaay di kenn tay ñoom miss yi nan dañ lay miss miss yi duñu ñëw parce que miss yi ñoom lu ñuy risk c'est mo gëna graw lolu parce que miss yi bu ñu ñëwé tribunal di togo ak yoy ñoom Amina di nañ ci seeni far indi ay nit yeneen yu leen daan tedde ñuy ñëw di ñu gëm lo nan dañu vier tak ila xarijaar ak taw yoy dem sen parents yi dañ ko nangu motax ñom miss ni combat bi dañ ko tek ci souf li Sénégal yag na fa miss yi ñuy jema jappalé duñu ma sa nek ci kanam naan dañuy arrière dañuy waaf comme nak waaf bobu nonu ci DNA sénégalais la nek yow mi man nga indi témoin Macky Sall joggé na fi Sénégal di ñew France kon dal ñeen joxante rendez-vous Sénégalais yi nek fofu fari né nañu dem tégal tayam yu xoko yow mi ak xawma ñaari nit yeen kesto gisatu len ken ñu téñu nok ñu bañuy bëgg dé man kay limuy wax li tax xam nga li tax ba jëli lolu man nga ko téw moy wa xam nga li tax ba jëli vidéo am c'est que gunay la lamay wax ci ségal yépp ak lama naro na wax lama waxagul lama ñëmé wutu wara wax lepp da fa mais xalé bi xam nga lu ma gëna neex ci miss xam nga moy la néna mom ngoram jaral nako mu rimané pauvre mais du dem ah di jay bopam mais lolou Sénégal nak way bobu mo fa jeex xéré da fay respect dignité bo wala la de bo rombé wala rek amatu do bokku ci ak lo ko man ci compliquer ki critiquer sa muy wax côté bobu mom je l'adore quoi nga xamné ki mu ngi lancer ben message bo xamé né les filles là
parfois damay gis ay déco boy jël bobu ñu naan tash xawma la nek lan mais c'est le message go au contrario gën bobu mom da la na demal jaay bu koor yorul dara bu ko top sa jëkër bu ko bu amul xaaliss datal ay waxu imbécile quoi matérialisme quoi dét way wa xam nga boy yoy message yoy lañuy lancer mais pour ñëwaat ci kër gi pour wax man l'autre jour aussi ñu ngi wax imam ñasset bobu nonu man nak ci na la xamal ben affaire quoi yow bi ya tax ma xam koy mahi ñas yow bi ya tax de way dama ko faawon ma ko don siwal de man mo sumo ko siwal mo sumo ko xam parce que xamna ne ñom ñepp ci lolu lañuy dox billahi bo beugé noppalu yow defena man nga ma sédé dox sama yone ko ci ñom luñu xam dañu wax buñu nexé bu len nexé sa ñu ne Macky Sall mo gën ci aduna bi man lolu don lumay bett ci ñom pour ñëwaat ci affaireu Ousmane Sonko wa non bala ngay ñëw ci Ousmane Sonko bala ngay ñëw ci Ousmane Sonko madame ba xawna laal côté bu bëgg noonu wa ya nga lay def message oh Macky Sall di na ray Sonko Macky Sall da ko bëgg ray oh Sonko buñ ko ray nañu bayyi loolu Macky Sall ba mu déclarer guerre yag na du déclarer wu Ousmane Sonko rek guerre sénégalais baado lay peuple bi yëpp la déclarer guerre nangu na suñu pétrole nangu suñu gaz nangu suñu circo nangu suñu lepp jox tuba bi jigen lolu mo jël na suñu doom yi légui ñu leen di ci tagaro lolu mom mo ci defoon mais nañu xamné on est en guerre contre lui système bi nak dafa reuy bo gisé Mamadou Ndiaye bu TFM doomu mam yahou lalo xawma lu mu doon un imbécile de première catégorie nit bu tok jott tay mëna taw naan jomay da nga xamani pour un rien du tout diko fofu wa fofu defal nang fofu defal nang allo ya may dégg wa ya may dégg allo ko fi la fi ñoom dem TFM togat ay doy ban Sonko warna togat jaru ay bab Cheikh Diallo ñu nan la owalal tay da nga joxé ni tay da yor nga xaaliss ah tay yaay bop mais ko xamé na yow carrière présidentielle bop ngay laaj di togat ku melni doy ban mu nan la dégg na jaay ak lay kital xaaliss mais di la wax ay waxu ñak fayda xam nga dafa am ben borom xam xam bu ñu nan Arthur Brock dana mom néna duma togat ko xamé né doom ram la gëmul dara amul xam dof la néna bëss boy tok ak mom naan da ngay def émission mala ngay tok ak mom naan da ngay waxtaan bëss bu waxtaan bi jéxé tepp yow lañuy jëppi parce que dañu naan yow yaa ci yépp jaaru nit ñooñu caricature yoyu bu féké né dafa rar Sénégal nga tok yalla dafa défar li ngeen wax légui ni muy Facebook mo sobé aduna bi message bo lancé dañ dem muy YouTube muy internet ba mu amé ba légui kenn sonatul amna yéna émission yo xamé né jarul nga fay dem ñu tok dañ lay ridiculiser yow Mamadou Ndiaye amul ben xam théâtre la daan def ay ñom mam yahi lalo yoy no ci ñom makhari da ñu ay boy lañ ñom ñoo doon nek RTS du CIA théâtre fofu la génné Europe radio té day jéng def ay émission légui forcé bopum journaliste xam nga moy ñom jaaru Seydina Touré bi nek Khalima mom dafa émigré won dem Amérique ben jour mu wacc dégg na jaay ba sonu ñew gis gaay di créer ay site internet mu bu dem jënd ay lunette intellectuel gaay bi mu dëkkaloon mu ne ko suma takkee ay lunette intellectuel sénégalais yëpp léegi dama leen naan journaliste la dégg nañ ma jàppe journaliste léegi mu ngi def ay émission donc genre doomaraam yooyu noonu dañ leen war a invité waruñu toog ak ñoom di wax Pape Gaye Ndiaye damay wax tour sax sam naa sa benn xarit moom laay àndal Sénégal Cherno Diallo ak Alimane mais mi ngay dégg Alimane di nga xamee ne tey moom mu nekk si kenn recruteur bi ci waa PS yi kooku noonu boo demee këram Pape Gaye nga fay fekk mu koy attaayal di ko fompal ay dàllam ay doomu raam lañ yoo xamee ne woyaan la ñuy def suba ba ngoon kooku dinaa doon benn Palima Dial bala naa damay dem ci émission naan ko respecté naa la trop mu lay jéem a reculiser émission bi yëpp ay contre attaque lay doon ah di la jéem a wàññi yow loo fay def ñooñu dañuy évité TFM télé paral makina dara yëkkati wu leen ludul ridiculiser la position mais nag li may wax patriote yi mooy dañu xam ne on est en guerre nag boo ci nekkee doo toog ba guerre bi jeex ngay doo ko commencé ne damay guerre nañ commencé léegi Macky Sall violence bu mu woote ñu fekk ko ci triple yaa may dégg dafa bëgg a rey Sonko nañu dem teyegal ndayam mais jeune yi nga xamee ne tey dañuy wane ne bëgg nañ sacrifier seen bopp di Sénégal muy ñëpp kamikaze lépp buñ ko éliminer Macky Sall moo gën a neex a rey buñ ko reyoon coow yi jeex yaa may dégg kamikaze ak lépp bu ñu exclure dara fu mu bëgg rek pour mu yem fa dañu xam ne on est en guerre bàyyi tappale yi dañu arrêté jooyeeg ah dañ bëgg rey Sonko ah Sonko lee mu deeg dañ ko bëgg a pistoleeg ci Sonko mënuñu ko tëj ay affaire de voiture blindée yooyu dañ ko arrêté dafa am benn mafiose bu mag benn mafiose sicilien boo xamee ne damay lire ay livre taayale bi guerre mafia bi amee benn waay ci beneen clan mafio bi ne damay jënd ay voiture blindée dem commande gan di voiture blindée Amérique xam nga nuñ ko reyee
dañ ko baye ba jour anniversaire mu tal ko suñu kërëm dem séti ben gelam dem nek ci galba ba ken da gaay ñu garé ben fourgon ci buntu ci wétu auto voiture blindé bi mu génné rek ubi auto voiture blindé bi ah chauffeur bi néwon ci kanam fëkk ci gannaaw gaay ubi camion ki bi fourgon bi génn door ka ay metté fofu lañ ko yamalé donc voiture blindé mënu sauver nit nit buñu yalla wax né dañ lay ray ci li dañ la ci ray mais bul wacc sa yoon ñom luñu bëgg ay voiture blindé kon kay nañ wax sonko mu dem fulé Qatar tok melni kani wad ah di yor passé comme WhatsApp nañu bayyi yoy sonko na genn fu mu bëgg dem na genn ful na genn na gaay nekk ci kanam lé garde corps mu jeex fu mu bëgg dem dafa dem dañ arrêté affaire de voiture blindé yoy ak ay raxato ak yoy momit na xamné on est en guerre mu éviter yenn allé yu isolé kaza masak makibek yoy nañ ko éviter affaire yoy mais bu dara tassul ñu raw ci bir dekk bi xex nañu ut ay sigil à pompe comme niñ ko joxé won nervi Barthélémy Diaz mën nako procurer bir Dakar ya may dégg ñu yor ay sigil à pompe comme ñom buñu genné fétal luñu mënd genn ñu genné té mënu ñu xex ak mbolo mi bës bu mbolo mi paré buñu leen songé 2 minutes xex bi jeex ñu fekk maki palé tohar té bu ciowlu jeex fa jaajeuf way jaajeuf dalé wala lepp wala fofu nak damay wax sama xalaat bala may sori ndax bama ko waxe yag na gis nga pastif c'est que pastif dafa am lo xamne il faut ñu boole ko ci bir pastif muy lan gis nga bu may wote jox len ma ki joxe deureum bu mako xébal ay cadeau gis nga man mi tajuma fen ma gëna tilim ñep ma gëna salté ñep dès le début il y a plus de 2 ans mané wa pastif bayi len télé noni ñom ñoo doon tok né parti réseaux sociaux ngeen la la yalla dimbalé nak boko fi waccé di wuti lenen gatché go am fa nga ko jëlé motax am nañu bari ñuma woné ma Mohamed Ndiaye da ngay wax ak mom ci limu wax Bassirou Diomaye man len duma ci wax parce que Bassirou Diomaye ñom Bassirou Diomaye Ousmane Sonko ñom ñoñu ñëpp télé yoy yëpp dañ néwon télé réseaux sociaux la tiwo yi ñu andal ñom ak tiwo yi len jox di len branché ñom ak tiwo yi ku ci tok ci télé yi li ngay wax moy télé réseaux sociaux kon bu ngeen nekké ci télé réseaux sociaux ba yalla def ngeen ñew ci dëkk bi dëggal seen bop ñu gis na mbir mi dépassé na réseaux sociaux yem len ci réseaux sociaux wacc len télé yi loolu dama ko yagg wax pro nak bañu waxé comprendre na pro bañu waxé comprendre na kuma nawla nak parce que mom day comprendre xawma day gisana xawma xamna duma deglu waye nak xamna li key nan montre yi bokk heure dañuy jander dañuy gisante ci niri day di use sama main tafa mom bañ ko waxe lolou bamu don dem ba deg ciowli bare nonu mu xam bopam tok ci keureum am ngeen jot na tv yem len ci réseaux sociaux yi mo len may li ngeen am grâce à yalla ak Mark Zuckerberg yem len ci fa ngeen di ku rek di yam len ci bu ngeen yame ci sen tele ñom ñoo len di fekk ci nit nak do dem ba tollu fenn fi di dem fekk ji nit ba mu naan la yefu rewana yi lo len fay wuti li len yalla jox bu ngeen ci yamut fenen fu ngeen dem fekk fa gatch mo dal serigne ci yalla da len jox tera nga yamuñu ci dem dugg ci lenen de nga am ci ñass porte na plein ti waawon ñangay porte plein kenen ak kenen Touba non deg na ñaari xar yi nga xamne ñom tol bu am ñax lañuy wër fuñu duggal seen gemmiñ degg na bu jigen bi yépp nañ ko avion andi ko fi waye fi nga xamé né lepp dëgg la ñëw du sa ligéy mat na aksi nga dalal jamm yalla nak bu xalaata delu dé togal fi ripañ ni sa morom yi wala nañ agal parce que lool moy yobante bi anañ agal bi lama jëli kenen il faut ñu ñam feuse na je crie t'as rien à me reprocher tu cries pas donc là tu parles à la police de nap da ngay gis police bo xamantene da ci morom baay diko door ay rif buñu dooral sa nday wala ñu door sa baay dula kon tane bi nga sol warul tax ngay japp doomar ma di len door ak di len wayé di lo ba tax sénégalais yépp ragal police acha feuse c'est dans feuse man tank da la tay der way or la lo tu viens tu parles je parle c'est da la tay der way et alors hein donk yeen monsieur senegal ni la wax ak yeen ñepp nak kep ko xamantene da ngay reculer ci combat bo meune rak mbam nga kep ko xamne da ngay jita ay nit ci sen combat ba pare reculer mbam xoox nga citron nga cordon bleu nga neges nga gortu def lool
ndax ñun combat bi mamiko mamiko jité ba tay ñu naan mamiko convoquer nañ ka convoquer wuñ ko buma ci soré da ci ñew légui combat bo mamiko dañ ko tuddé mamiko kën tuddé wu ko amna ci kërëm yor ñamotam yor li bu toy xit mamiko xolu xolu satam mamiko ak bëgg socialam mari fay ñun ñëpp dañu yor suñu ay jëkkat yor suñu ay dom dom lay ñun kën tuddé wuñu wallahi wal kitab manna wadne ken suñu ken tedde wuñu suñu ciu si ko suñu jëkkar xexu ko yeen dem nañu xex xex ay ko yeen nañu tedde ko xolli ay ciu allo allo wa alaykum assalam tay yim ba ñu lay ziar allo ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ziar dello ziar bu baakha ba dañu ci tambi rek ay ci bir dina fois momu lumay wax deug bu wër keng la mais du jigen ñep amna jigen ño xamantene ñu ngi diñ wala wuñu dara ka wax ta soxla wuñu matériel kenn ñak jiruñu lañuy dundé denga ba fofu kat moy liñuy wax rek yum fañ yum fañ yum fañ ya ngi may deg wa wa say buñu xasse serigne ci ci bir serigne ci amna ci serigne so xamne ñu ngi diñ di dundé sen ñak suñu xasse jenn waaw buñu xasse jigen buñu waxe waxe ciuss buy dem rek amna ñu ci diñ waye ña diñut ñoon lañuy waxal ñoon lañu xëc ñu gën ak ña nga xamne ñoo leen di match lo comprendre waaw degna bu baaxa ba suñu kilifa yi nga xamne fal nañ leen ñen ñi di wowe seen bop serigne ñen ñi di wowe seen bop ay nitu nguur wa man lo sa dama kay parce que man yalla dafa def na man awma serigne man sama baye moy sama serigne man sama nday mom moy sama wasila denga man duma dem de ramal bayu kenn doomu adama amul no man tamel ci kaw suuf ba sutma wala nga gan ma juddu xana kenn ke sa sang sangay sayidina muhammadin ta lolu yalla mom moko wax man nangul ko walay ya ngi deg moy president bi ben president lutax ma ngalé ko ben mi lutax ma ngalé ko sama 1 franc moma gënal nga jox 1 milliard luma lewul nan la kay def takbir tay jigen ñi fay sen bop nañu xolaat bu baaxa ba ben dërëm bo jox nit ah ben dërëm bo jox nit bo xamantene lawul elek jamal xiyam dañ ko tu dañ ko fay sonon nañu xolaat suñu bop ko ñepp jigeen ñi lañu dem tak dem liggéey mom moy défar Sénégal ñu fexé ñu dégager Macky Sall kessé jaay bañu bi yépp li ñuy wax fi yépp tëdd fi jamono bu metti kessé mais nak jamono bu metti wa tax nga jaay songo même boy gëndanu sax ci sombi dina am sax mom moy gën ngay dem dañ nañ lékku bo xamanté man mënuma comprendre xalé jigeen ñi lañu dem liggéey nañu dem liggéey gam seen bop ak seen digg dem liggéey man lool la gam digay xol li bu len benn goor yobbu ci appartement du dara auto du dara luy auto may bu jëk moko gën appartement may bu jëk moko gën jënd kuro benn kilo kuro yu may la soxna mo gën nañu bayyi tagalo be nañu bayyi jalo bi jalo baaxul day dolo day delo dekk gina dina xol di rek nañ ko wax ta de serigne sangi jalo ministre yaangi jalo president yaangi jalo wala may gëna de ñu naan borom yahbu ko ki am fi ñi tayema biyaax ñet fanu ba me da ngay ne puff tak lu ko fi jar nañu delo ci suñu bokk delo ci suñu ngor aduna du keur kenn dukk fi kenn ku nek dañ fay ñew pour mission kenn ku nek naka sama sa mission ngir mu baña ñaam bes pentu lu am la ak ñatt fa na ba me day am wallahi alazim nañu xolaat suñu togay bu baax day wax deug day deugal ta am jom ta jom waxuma nga ragal parce que bo ragalé li nga ragal bu poussé da ngay def mais bo jombé nit da ngay jom nit ki da ngay jom nañu jom nañu jomb ñu ay sénégalais lañ nañu jomb dañ baay li ñi def tagoté bi doyna sip dañu sonu lañu fexé ni Macky Sall dégager ñu xol ñi défarat suñu wassalam.
jerejef jango de ngeen lim wax de ñetti fan bañ bammel baña bek sul bek leppay explosé boum sax yi dugg do ni ngeen jappé aduna li motax ngeen yobbu suñu zircon yobbu ñu or yobbu suñu gaz abdoulaye wadi jaay ay badjo dem abdou macky sall ñew di jaay ay badjo mais da ngay xol li denk leen rew ngeen wara yenu rew mi seen kaw bo ouf njabot gi ngeen lank djel rew mi tek ci sen gagnon rof ko ci bir tiay tek ko ci kaw bop yi lagar lagar nak fune ngeen ko dal fa tek fune ngeen ko dal fa gura tiay mo len koy wax ñew len imam yek ñomine sen yoy la dul rek di wër di dul di lo dil protocole match wer jaxanal digeen dem sen yoy mais kessé mais ni bakay li du yako wax kessé lañ fi nek mais da ngay xol li man dama ko dund man ni may walé dama ko dund ku dey yak sa bamé sumay wa sama kaw bamé lay tok man dama ko dund xalé jigen yu bari ñu ngi Dakar ñu di len di teud parce que dafa am fiñ len di jaar man xamna ko bu baaxa ba man xamna ko bu baax jippi 2000 ma ngi Dakar xamna fa bu baaxa ba ay mbam len tuddu ay goor ñi nañu xamne jigen mom mo len jur jigen mom mo len jur jigen ñu nañu xamna ñoom yaay lañ am baaw yaago fi ngay juddou fi ngay magate ñu xolaat suñu xolaat bu def jigen ni nañu xolaat bu baax xam fuñu tek seen tank ta xamna alal dara matériel do dara jerejef yaay boy wa da ngay xol li rek ñun dal suñu xalé jigen ni nañ ci kaw suuf mom gën wala gi mom da fi nek di ciujante ba xeyñu fi dawul len dem suuli len yenn payek yenn kilifa ni ñi woyé kilifa ci côté administratif côté diiné laqatu fa rek ñom tamit nena dañuy ciuj di maccelu di macc bañu xeyñu fi dawul len anatanda nañ xol yenen jigen yi fele ñom luñuy def xam nga ñun gis nga fiñ fi nek non dañ dawal feus bu ci kanam dañ dawal feus nañu tadde dombay allez porter plainte de quoi vous avez peur quoi et de qui ngen jita ay doom arama ñoo xam dañoo ay mérito yu xop yor sen jëkër yor sen vie ngen ñew déjà perte de temps la ngay tek live c'est à dire live mo fa def une heure rek perte na 5 minutes de bonheur ak sama jëkër wala 5 minutes de bonheur ak sama njabot way yi deug han ngen jita ay doom arama maniko bayyi fami wo tek live am am ci aduna bi ñoo xam ne ma suñu duggu Instagram dem wut compte Instagram je parle en connaissance de cause ñaata nit la wax ni ngay def pour am compte Instagram ni ngay def pour abonner ci page maniko ñaata nit la ko jour bob wallahi wal kitab buma wone won sama whatsapp upp na 200 personnes yo xamanteni ñepp dama len yone lien mamiko ce soir donc ñun ñu bay suñu yité ñew di xéxal ay miss yo xamanteni ñu ci bari ci yeen da donte bi yeen la neex parce que vous aimez aura on vous a couché jusqu'à l'os maintenant que nil sen dil éclaté na vous venez tous dire way man timi dañ na violé donba yo la ñu violé porte plainte bon sang porte plainte y a la loi au Sénégal même vous faites que la loi elle est beaucoup pour les plus forts que les plus faibles on est pauvre mais on doit aller suivre la loi lu ñu yoon jox ñu jël baay len di jital ay nit bu tangé ngeen tok ci sen statut waaw free mamiko on est avec mamiko et on est avec mamiko ça sort pas mamiko de l'histoire hein? Il faut aller sur le terrain bon sang il faut descendre sur le terrain il faut appeler vos contacts bo xamé avocat boko bo amé lo fay avocat fay ko bu jéré wax nga wax mais vous êtes tous là à merveiller les gens faut ta mamiko yi ngén di partager vous pensez que lolou day tax wa xawma ñan ñoo convoquer mamiko duñ ko jël da ngay xol li dam lan di laaj est ce que tok fi di nan wa mamiko ñun ak yow do wéet ñu ci bari barki yenen timi la koy wa dañuy dul way ndeer way ñu ci bari mamiko do wéet ci xex bi mamiko bu len déggé ngén gay ko fi ba mu wax fi wala bu war fi bu sa ba procureur lay xamné sénégalais ñoy ay mbam xoo sénégalais ay ko té day daw né day reculer dé na au devant mamiko au devant tu es la guerrière au devant bu bal bi ñëw mu wax bay la nga yallu bal mamiko dafa am ci kër ak bébé kenn duko dal dooral bal ci suñu kanam ñun ñu nekk fi kenn duko jox bal mu koy yallu ñun ñu nekk fi bal bi nañ ñu ko dooralo que celui qui tire la balle le tire pour toutes les femmes chic les femmes chic nak la parce que am lay femme yo xam duñu chic duñu gata duñu fem rek netali rek groupe bo len dugol dina am audio bu fa recc dem ca fenen groupe bo len dugol de nga fa message ni copier sa message collé ko ci portable kenen man femme moi je fais ta confiance moi tout ce qui est femme je me méfie
Mais maintenant, vous, on a couché avec vos auras, on a touché vos seins, on a touché tout ce qui est sur votre corps, que ça soit bon ou mauvais, c'est à vous. Donc, même si vous avez des gens qui ont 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 des donc même pour eux ça y est comme chaos au macam c'est ça à vous voilà ma petite branche on a couché avec toi donc va pas t'as plus de 10,000 femmes derrière toi hein et toi tu es là à reculer ah ouais mais ha derrière oui Miss 2020 Miss 2021 mon père vous démissionnez mon règne mon ken amu sa pose nous voyons nous assez rien donc mais bon quoi yo Miss 2021 bi c'est une sœur qui te parle. Démissionne, ta couronne n'a pas de valeur. Parce que tu es juste mise pour être mise. Alors, pause. Da ngay xol li dekk leenum rew ngeen wara yenu rew wi ngeen tek ko sen bop koy di lagar lagar dekk bu na ngeen def fa bir geej jek bayiwu len fen ngeen dal ndekete bato nar bu gaara ci bir rek jeul ngeen sunu xalé di ñam ante yobbu gaz bi yobbu zircon bi yobbu or day nak buy dag ma faytalat day dag wala buy len ma dibal len ma buy dag ngeen ma fayta li dana yag de li wa ki ay live la ci def man dootuma waxati bu soba yalla imam ye xamane ñu tuddu groupe bobu groupe waaki wa signature signature ndeke yenay borom signal mate ay taala jaayo ndeke yaay borom serigne sa jël nañ ko signature signature di li ngeen ñu bëgg nax bu ko nit doot leen maccati de man dina leen tojal fa ngeen anar yer bu soba yalla di ngeen lijeenti ci koor gi wéru koor tabaski tam xarit ngeen bokk ko jakki ngeen dindi tour yi ta jaglel ko yalla li la len di topé duma len bayi dé day dag wala mi ngi leer dagul c'est bon allez kon ñu kon wadi mi da ngay xol li mi da ngay xol li rek li way li kuma ci mëna waxal way li parce que tu es juste mise pour être mise alors qu'on parle même pas de toi, on te connaît, j'ai jamais vu, pas qui c'est la mise. Donc, ben, démissionne. Par solidarité féminine, tu dois te dire, ah, comme tu es au Libaren, je rends ma couronne. Mais c'est quoi une couronne qu'on te pose sur la tête là? Ça empêche pas que tu... C'est pas parce que tu as donné la couronne que tu n'es pas belle. D'accord. Tu peux donner la couronne et tu gardes ta beauté. Bon, les kendals, dans la route du tribunal. Et arrête de vous cacher derrière des je sais pas quoi, ouais, nous n'y n'est que tirer d'y aller, ouais, donc là où tu es, il y a un tribunal, tu as une bouche, tu sais parler, va au commissariat de ton gorge là, et tu vas dire je porte plainte pour l'apologie du viol, patati patata, c'est tout, c'est pas chier sur la tête des gens comme ça, c'est les gars qui ne font pas taper, donc on monte à rire, mais nous finir, ouais, j'ai fait, taper, qu'est-ce, vous l'aimez, ouais, courant sur le gorge, qu'on y a eu le mâme roux, da deulé bu suba la ku nek nan la ni da na yew sama bëb bi ndewi man na da na yew sama awra bi toy dom day sa awra dina toy tank yank te don tubi te ku ñu tedde do ñew sutal nir ko fim toll ni ñu ne tedde ñepp dañu woron genn way ñu ne tedde dom day duñu genn ñom ñoy tok ca ginaaw na waaw amina kay lim def du yon te dom day gis nga de mais da ngay xol ni dañ na dundu ba de rek nek fi di teudante ke joge ko danako toy rek xexal en attendant xolal yenen jigeen ci ben yenen deuk xolal non bon oui on a tout pour la présentation et que ça on a tout pour le jour on a tout pour le jour tu ne peux pas nous faire de ça non je peux pas on ne peut pas c'est tout. Assassin! Sassou Nguesso, assassin! Sassou Nguesso, assassin!